Cheikh Abdoulahi Ahad Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy murid saadix bi Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy doomi Serigne Touba ji Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy xalif général bi yàlla na ko yàlla fayal te dolli leeram di jukki kàddu yu gàtt ngir xatu waxtu wi ci jëmm ju tedd jooji moom day léegi laay wax sëriñ am sa ne ko tuddi gii nga ko tudd sëriñ Abdul Qadir day yu bari la ma fàttali keroog ba mu génnee àddina moom sëriñ Abdul Ahad ñaari fan lañ ca teg sëriñ Abdul Qadir toog ci terrasse bi ci sow ci bunt bi te booba jamonoy nawet la dafa tàng lool mu jekki-jekki rek ab sedd ñëw ci biir fi ñu toog sedd ba jaaxal leen ànd ak ngelaw sëñ Abdul Xaadir daan ne nganu ko sëñ Abdul Ahad ngeen koy gànnale de moo egsi ba ci nun ñu di ci jël suñu wax ñoom ñaar moom booy na ci ay nopp nit ñëpp wax nañ ko waaye lu mat a jàngat la mooy gopp ak ëllëer lañu ànd bay rek mbayef gi doon rafet ku ne xam ne ni ko sëñ Abdul Ahad jàppe woon jàppe wu koon doomi sëñ Tuubaa rek sëriñ Tuubaa la ko jàppe woon kon nag sëñ Abdul Ahad moomee nga xam ne léeg-léeg sax nga dégg ci sunu bokki arabisan yi wala yenn jàngkat yi baatinub sëriñ Tuubaa moom dañuy néew luñ koy nangoo waxtaane jaar ci digg ba dañ koy wete ñaamu di ko ñab di ko aw ci wet gi ma bëgg ñu xam ne li sëñ bi bokk ak sëriñ sépp mooy li ci téere yi ñu xamoon loolu ku ko waxtaanee doo indi sëñ bi sëñ bi li ko yàlla may te mayu ko kenn loolu lañu war a waxtaane moom la wuteeg ñëpp waaye li fi ne woon mook sëriñ sépp ko bokk kon nag lu ne ñu ne waruñu ko wax ci mbedd waruñu ko wax ci pénc ndax baatin la sëñ Tuubaa léppam baatin la li mu wuteeg ñëpp baatin la kon nañ ci ñëw ku ñuy wax mu daaw Balla Seck doonoon taalibe sëñ Sohaybu sëñ Sohaybu moo ko booleen sëñ Abdul Ahad mu taxoog moom lool te xuuma ci moom ci lu dul wax lu dul dëgg moo ma nettali ne ma sëñ Abdul Ahad moo ko nettali ne ko sëriñ Baara dafa am bis ma siyaare ji ko mu ne ma Abdul Ahad de tey dama laa bëgg a baaxee li tax ma teel laa tuddi doom mu ne ko waaw mu ne ko dafa am bis ma ñëw ci kër sëriñ bi ci njaareem di siyaare si bi ma egsee yam képp ci ñu di la tudd sëñ bi di joxe saw tur ma dégg yam wax ci yow yu bari yu kiimaane tax ma ne naa ci ànd xëy na boolewuma ca mbooloo ma koy def waaye na ma ne naa ci ànd booba sax maa ngi dégloo ba xam dana ma woo toogloo ma wala déet waaye may dem di dem bañ àgg ca kër ga te waxuma dara waaye nee na fi ñu toog di wax sëriñ bi far ñëwal boppam ci fi ñuy tudde lu ma saam daal ne li may wax nag lu baatine la waaye sëñ Abdul Ahad nag moom léppam baatin la mën su koo ñàkk a wax sëriñ bi wax ne daana wax ne am na mel na bokk ma ko nett léegi man itam fekke naa bis mu wax ko mu wax ne soxna May la ko doon waxal ne ko murid yi de bu ñu bëggoon a noppaloo li ñuy def lépp ci luy nurug jaamu dañ koy fab jox ko addi Sëriñ Tuubaa rek ndax nee na jaamu bu mën a doon ak lu mu rëy juróom-ñaari asamaan yépp dañ ko ciy seet asamaan su ne am na malaayika mu fay taxaw xool jaamu gi ba xam njësta la ngi ci rëy ngi ci awloo nang ba juróom-ñaari asamaan yépp àgg buñ ci gisul dara ñu doon la ko dencal mu jëme ëllëg te loolu nee na lu jafe la waaye nee na loo mën a jëf jox boo ko joxee Sëriñ Tuubaa duñ ca seet dara dañ koy nangu daal di koy misaal daal ne mi ngi mel ne ku amul lu dus kooku su ndox te bëgg caa naan bëgg caa sangu bëgg caa fóot bëgg caa togg mënta nekk na mi laa sa borom géej rek borom géej ju jeexal neen loolu mooy ànd ak Sëriñ Tuubaa mu jëmm joo xam ne bi mu dikkee dafa fees del place bi mu ne woon tey yoonu murid ak fukki loxoom ubbi ko yi ci këri diine yépp mën a maslaa ñëpp jox ñëpp cër waaye nag tey yoon wi nag ba kenn du ko yàq kenn du ko ñeme bu muy door a toog jamono jooju wuti na ak léegi oto yomb na
président ba mu taseeloon jamonoom daf ko yónnee oto bu baax akub safoor mu ne ko lii lu mu ci jublu mu ne ko lu mu baaxoo def la ci xalifa yi ak ci kilifa yi mu ne ko maa kan ak kan mu tudd ak kilifa ci beneen tariqa ak beneen jeneen diine kilifa ga ca ne woon mu ne ko yéen ñett lañ koy jox leen safoor di fay safoor mu ne ko delloo ko bu mënta matale réew mépp soxlawuma ko nañ ko jox xalifa yépp ñu amandoo ko wala bu dee lu ñu may baral man dong soxlawuma ko ba ko Senghor njëkkee wax sëñ Fallu ne ko saraka jooju may dégg di bëgg naa ko gis bi mu dikkee ci sëñ Fallu am nga ndigalul seeti ko nee na dana bëgg a gis mu ne ko bu dee sa ndigale de ma seeti ko waaye bu dee man dong di bëgg ma ko gis mu ne ko waaye sama ndigale demal ba mu dikkee Senghor wax ak moom ba noppi li mu ko njëkk a andil mooy ay yu baree bari ay quota pep mo xongo ma ci ak yéen daa jox kër sëriñ si boobu ak ubbil ko compte muy man di leb yooyu yëpp mu proposé ko mu ne ko yi ngi wax yëpp soxla ko ndigal sëñ Fallu képp ma fi indi waaye li ma mënta ñàkk sëñ Tuubaa defal na ma ko te du ma ko ñàkk bu xaw dama fi mënta ñàkk ñëw rek ci la ko Senghor ne sëñ Fallu nag sa rakk ji nag ku mat a bàyyi xel la ku garaaw la te noonu mu meloon ak sëñ Moodu ak sëñ Fallu ni la mel ak doomi sëñ Tuubaa yépp ñi ko ci mag ak ñim ci mag ku ci ne liggéeyal na sëñ Tuubaa ci yow ba am sa ngërëm maa ngi nettali rek bis bu mu ñëw di seet sëñ Basiiru ànd ak moom ñu xëy dem ca tool yi sëñ Basiiru ne ci kanam oto bi mu ne ci gannaaw moom ñeneen ñaar ba ñu àggee di wër tool yi moom mu bàyyi sëñ Basiiru ci kër gi dem ca biir tool ba di bay ak di liggéey li taalibe yi def nga day barkeelu moom sëñ Abdu Lahat ba fa taw bi ñëw bi taw bi ñëwee sëñ Basiir dugg ci kanam oto bi defe ne sëñ Abdu Lahat dugg na ba egsi ci kër gi xool gisu mu ne oto bi na daal dem léegi jëli ko ñondi ko mu ne ko Abdu Lahat dama lay tuubal damaa jàppoon ne du fàtte damaa jàppoon ne yaa ngi ci oto bi rek mu ne ko mbaat loolu rek nga ma doon doyee sëñ bi bu ma xam ne Basiiru Sekk si taalibe bi dama def loolu li ñuy def loolu taalibe yi rek kooku li mu am da koo jënd da koo lew doom waaw dafa leble ñu fay ko yaakaar naa ne li may joxe misaal soxna may Abdul Ahad nii day na ci seere sëriñ Abdul Ahad sëñ Saaliw dafa ñëw ci kër sëñ Seex Jaxate lu ma marqué la may faral di natt la bi mu dikkee di ne sëñ Seex Jaxate damaa bëgg nga wat ma nanga ma ko daa defee tey nag damaa ñëwal sama bopp maa la daa woolu waaye tey moom yàlla dama laa bëgg dama laa nam rek ne naa ñëwaale nga wataane sëñ Seex Jaxate di ko wat ba mu noppi mu ne ko man kat yaakaar naa dama fi toog féexlu ba ca kanam sax toog ba waxtu tisbaar jege mu ne ko ndax añ bi noppi na te booba soxna may sëñ Abdul Ahad da koy toggaloo añ te sëñ Seex Jaxate ñi mu ko wax sëñ bi ndax kon da koy gàntu dem soxna may sëñ Seex ne ko waaw ma seet soxna si ba xam daal ne soxna si no añ bi def mu ne ko añ bi sëñ Abdul Ahad bi de yàkk naa ko mu ngi ci bol bi mu ne ko sëñ bi de koy laaj mu ne ko jox ko ñoo ci yem daal di ko indi jox sëñ Saaliw yëgul dara daal di añ ba doyal raxasu dem nas kii si ndaw li ñëw di ko laaj fekk sëñ Abdul Ahad ko doon toggaloo soxna may ne ko boo demee ne ko loolu mu ci gis ñu di ko ci lekk di sëñ Saaliw ñëwoon wax ne daa soxla ba añ ma xam ne jërul ma di ko toggaatal mën nañoo bokk moo taxoon ma boole leen añ bi ma wax naa ko na añ ba noppi sëñ Abdul Ahad yëkkati juróom fukki junni jox ndaw ne ko dellu ci soxna may ne ko maa ko neexee li lii moom mi fexe ba ma lekk des doomi sëñ Tuubaa xoola ñooñu fañ tegante woon nañ bëggante woon te sëñ bi rek tax mooy li sëñ bi naan waccal xulóobana ala tawaadudi bila tanazuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xata nasira muslimina qaasiin wa muminina muxlisina saalihin ñooñu li sëñ bi junj foofu kenn du ñoom yàlla na ko yàlla fayal kon nag sant mënta wees sant te waxtu wi xat na te sëriñ Abdul Ahad moom bu ñu ci doon waxtaan ba suba yi du tax mu jeex ndax géej la waaye ñu jël ci bind rek ci dëggu gi ak taalibe gi damay wax ne benn mbir rek gis naa ko moo xam ne ku ñuy dénk responsabilité ku ne war nga cee roy sëriñ Abdul Ahad
ku jiite say rakk ku ne war nga ca roy sëñ Abdou Lahad dafa am bis benn seex ñëw ci belal ànd ak benn naaru libanais ñu fekk sëñ bi ci penc bi noonu mu daa def seex bi wàcc ab sëriñ la boo xam du ma tudd tur bi ab seex la daal ànd ak libanais bi ñu jàppoo ak safoor bi maleetub xaalis fees jàll nga xam ne mënta ubbu daanaka ndax xaalis ñu ànd ne ko déngu ci kanam sëñ bi dal toog nuyoo seex bi daal ne sëñ bi kii day sama wëllëre dafa waxoon nag ne naa ko andi mu siyaare si la lii nag addiyaama moo la ko moo ko andi addiyaama ne sëriñ bi daal xool ne ko ubbil mu ubbi xaalis bi mënta gaal gi sax mënta tëju ndax xaalis nee na sëriñ bi daal ne na dellu ci oto ba addiya du toll nii na dellu ci oto ba addiya du toll nii waxal li la fi indi waa ji ne ko man kay damaa ñëwoon di la siyaar rek mu ne ko waxal li la fi indi itteeli indi wax ko lii moom du addiya delloo ko ci oto ba te wax rek li nga soxla mu ne ko waaw man de amoon naa tuuti problème mu ne ko ban problème mu ne ko man daal dañ maa sonal ci réew mi fu ma topp duwaañ ji ma topp ji ma siiwar mënutuma liggéey bañ nar yàq sama liggéey ci réew mi maanaam daal dossier boo xam ne su ma sañoon yi dimbali bi ndax duwaañ daal sonal na ma te nee nañ ma daal yow mën nga ma cee ñaanal mu ne ko ñaan képp la fi indi mu ne ko waaw ak nga boole ma gouvernement bi mu ne ko waaw delloo xaalis ba noppi te ñëw ñu waxtaan ñu ànd jàppoowaat xaalis bi dugal ko ci oto ba dikk mu ne ko kan nga bëgg ma boole laa ak moom ci gouvernement bi mu ne ko sànkole de mën na ko lijjanti mu ne ko sànkole moom du xam sama senn soxla du jullit du jubuwoon waxal keneen mu ne ko xam naa daal problème bu duwaañ la waaye sànkole ji li fi ñëpp moom du mu ci wax mu ne ko daal li ma man Baye Diop daal moom sama taalibe te mooy yilif duwaan te dana di def ay bis gu ne mu ñëw fi bàyyil ba mu ñëw ma laaj ko sa mbir bu dee lu mën a lijjanti te yoon nangu ko danaa ko sant bu def bu ko yoon nanguwul nag jënd naa ci demal Baye Diop ñëw sëñ bi wax ko Baye Diop ne ko la ilaha illallah sëñ bi de sëñ Tuubaa def loolu li nga def kooku de gaalam googu xalifa bu nu yóbbu na ko fa xalifa yi ci réew mi yëpp comme jàpp ne man nga ci dara jox yéen la gaalam googu ne ko barki démb la mujj ñëw ànd ak sama directeur adjoint ba sama buntu kër ndege kooku dafa lëkkaloog moom bëgg maa neexal ma taxaw ci buntu ba gis mu làqu ci oto ba nu ngutu wàcc ñu wàcce gaal gi di ma ko yët bëgg maa korom ma ne ko déet du ma ko lekk gaal googu la ñu andiwaat boo ko lekkoon rek coow toppal ndokk mbàkki bi nga ko lëkk yamatul sëriñ ndax kii day rawale intérêt yi ñu war a def ci wàcc ci réew mi mu di ko rawale nit ñi di ko yóbbu ngir ñu bañe koo jaarale ci banque yi te loolu day daaneel réew gi économie réew mi lay daaneel loolu nag yoon da koy topp fu ne ñu ko fay topp lillahi shukriya fi shahri rabiuna ala ibtida ala si لختار قربانا قد أقبل الخير من لا شريك له في الملك والأمر